5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm yàpp sénégalais yi weesuwul di wax ci ab dossier boo xam ne daaw ba ren yaa ngi ciy wax te la nga koy wax lépp benn sénégalais gëmu ko sénégalais yi instant bi yeewu nan xam na ne lii ngeen di wax nii ay fen la dossier boo xam ne maanaam dafa widd dossier boo xam ne ña nga cay wax di ci wax ak a waxaat te mënuñoo fexe ba sénégalais yi gëm li ngeen di wax kon yéen li ngeen di wax na ngeen war a noppalu parce que nag dama jàpp ne maanaam am réew moo xam ne ni ngeen di waxal ñëpp kenn gëmu leen xam na ne lii ngeen def ni daal ay tàppale la lii ngeen di def nii nekkul loo xam ne maanaam dëgg la ay fen la lépp politique moo ko laal kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci loolee te ngeen ne dellu ginnaaw te xam ne lii ngeen di def nii maanaam Sénégal moom ñi fi nekk te yeewu xam nañ ne lii maanaam nekkul dëgg ñi nga xam ne yeewu nan xam nañ li nga xam ne mooy politique xam nañ ne lii pexey politique la koo xam ne yow saa su nekk rek nga génn ne Ousmane Sonko dama violé te violé bi mu la violé ñaata at wala sax ñaata mois la yu toog pour mën a am doom yow nga toog at ak genn wàll te gisuñ sa doom loolee yéenuwul maanaa nañu bàyyi waxi dossier bi ci jàll ci leneen Adji Sarr ak ñu ànd ak Adji Sarr ñëpp dañoo yeb waxuma la nag ñu naan dañu convoqué Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu def confrontation loolu yëpp Sénégalais yi weesuwul loolee nañu bàyyi waxi dossier bi ci jàll ci leneen sonal nañu lool ak Adji Sarr ak Sonko dong nekkuñ ci réew mi dañoo yeb maanaam nekk ci ab dossier boo xam ne daaw ba ren yaa ngi ci lii kenn xamul lu mu doon fàtte ngeen ñu ak dossier bi dossier bi ba kañ narul jeex loo xam ne ñu ngi koy attewaat loo xam ne par exemple ñëpp xam ne nekkul dëgg nañu bàyyi li ci jàll ci leneen sonn nañ lool ci dossier bi 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.